mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu bi kalimatillahi taamaat min sharri ma xalaq wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi mbokk taalibe ñoo leen ziar baax bis ni ki tey ñoo ngi fii Touba Tindodi Oustoul Mahab ci safar bi nga xam ne moom lañ baaxoo àndal tey na muy juróomeelu fan yi nga xam ne booba léegi ñoo koy màggal fii si Tindodi. xam ngeen ne bi weer wi tàmbalee ba léegi bis bu nekk ñu daje fii si jumaa ji fas yéene dundal safar waaye dundal ko si sunna li sëñ bi waxoon tax si moo bi sunnati yaquduna li jannati bi ziyaadil munati li muxlisin muazami kon loolu lañ ko fas yéene dundal. waaye xam ngeen biñ julee gee ba noppi daara alxuraan yi teew nañ fi fas yéene jàng alxuraan comme niñ ko doon baaxoo. xam ngeen bis bu nekk dañuy jagleel sëriñ daara xam ngeen sëriñ daara kenn amul seen fay ndax taxawaay bi nga xam ne taxaw am nañ ko si alxuraan wax dëgg yàlla amul kenn ku leen jàppale moo da Tindoo de jàpp ne bis yi bis la yoo xam ne war nañ ko si mandagar sëriñ daara yi ngir nañ ñi gën leen fonk gën leen xam bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant baax si taxawaay bu baax. waaw tey nag ñu woowoon daara Babou Salaam nga xam ne sëñ Ibrahima Diop mii ma dendal moom moo ko jiite ñoom teew nañ fi ak daara sëñ Saliou sëñ Cheikh Wade jiitu ko ñoom ñaar ñoom ñoo jiite maanaam ñoom tey ñoom lañ jagleel bisu tay bi. wax dëgg yàlla ñu teel a ñëw lool yónnee seen dongo yi wax dëgg yàlla boobu léegi ñoo ngi si alxuraan bi xam naa du jomb moom la ñuy njëkk a jox mu soññee ñoom sëriñ daara yi nan lañ gisee safar bi ak yéen kàddu soññee lañ si war a def ak alxuraan ban gëdd la amoon si sëriñ bi. kon sëñ Ibrahima ñu njëkk a jox ñooy dend ak suñu wet tamit waa commission communication te sëñ Khadim Ndiaye jiite ko. waaye sëñ Modou Fall moo leen fi teewal tey incha allah ñoom tamit dinañ waxtaan tuuti si communication ak yan jéego la nga xam ne moom lañ waajalee safar bi ak yan taxawaay ak yan jumtuwaay lañ si def ak mobilisation bi nan lañ fexe ba wax dëgg yàlla safar bi réussir nii yooyu yëpp incha allah sëñ Modou Fall dinañ si ñëw bu baax a baax a baax a baax. ak bis yi nga xam ne ñoo topp suñu kanam communication yan pexe lañ si war a def ak yan jéego ak innovation yoo xam ne war nañ ko si def baax a baax a baax kon ñu jox sëñ Ibrahima Diop. di ko jaajëfal baax a baax ak yeneen sëriñ daara yëpp wax dëgg yàlla ndax biñ tàmbalee ba léegi sëriñ daara yi bëri teew nañ fi daara sëñ Kéba Cissé teew na fi wax dëgg yàlla daara sëñ Xaadim Mbeng teew na fi daara sëñ Daara Coox teew na fi imam daara yu bëri kon teew nañ fi wax dëgg yàlla daara sëñ Cheikhouna Diop moom it teew na fi daara Abrar daara sëñ Moustapha Loum moom it teew na fi waaye daara sëñ Bassirou Gueye ñoom it teew nañ fi nga xam ne bis bu nekk dañuy am sëñ daara yu ñu ko jagleel waaye tamit xam ngeen ne daara sëñ Abdou Diop nekk yoonu Baalo moom it teew na fi kon sëriñ daara daanaka sëñ daara yëpp teew nañ fi bis bu nekk daal danañ seet ñetti daara sëñ daara wala ñeent yoo xam ne bis bu nekk rek ñoom ñooy féete wàllu alxuraan bi wax dëgg yàlla li ñu wàcceegum si kaamil moom lim mun a lool waaye dañ koy dajale incha allah ba ajuma xam ngeen si la ñuy tëj liggéey bi fas yéene waajal bisu mag ma kon sëñ Ibrahima Diop ñu jox la kàddu gi nga feeñ si yéene baax a baax a baax. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'idhuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara ci turu jëwriñ Serigne Moustapha ñoom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci weer wi tedd bi nga xam ne ci lañu dugg te Seyxuna Si Ahmad Bamba doon ci santuloo doomu aadama yi boroomam ginnaaw daa sant boroomam ba wëlbatiku ne nañ ko ci santale boroomam kon képp koo xam ne taalibe nga war ngaa mën a takk sa ndigg rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci Tuubaa ndax waajtaayu màggal gi moom boo demee ba màggal gi agsi yow mi nga xam ne dangaa war a teeru gan dalal ko di ko toppatoo jàpp naa ne njàngum alxuraan ak xasida
dana xaw a jafe nga di ko boole waaye waajtaay yi buñ ko defee nii nga xam ne weeru safar dugg na ñun leen war a jàng ca bés ba ñu fas ko yéene ci fukki fan ak juróom-ñett yooyu ñu def ko ci suñ kemtalaayi kàttan ba nga xam ne bu ñu àggee ca bés ba la cay des mooy sóobu ci gan ñi di leen gàttandu te di leen teral te yaatal leen ci biir kër yi mu mel na it fii ci Husnul Maab Tindodi moom ñi ngi ci liggéey boobu bi weer wi teroo ba léegi bis bu nekk ñoo ngi ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida te fas ko yéene taxaw ba keroog ñuy tëj liggéey bi suñu tëjee liggéey bi taxul kenn ku ne dem di dallu waaye kenn ku ne yaa nga ca fas yéene seet noo xam ne noonu ngay dundale bis bi nag ginnaaw Serigne Touba moo ne nan ko ci santale boroomam ci njàngum alxuraan ak xasida ak bernde kon bu ñu demee ba nga xam ne bis ba agsi na la cay des mooy bernde mënoo boole bernde ak njàngum xasida waaye man nga nit di la jàngal xasida wala mu lay jàngal alxuraan yow mi nga xam ne yoway boroom yoway dalal gan ñi yitte yoo amoon nga def ko ca ñooñee nga xam ne ña nga toog di jàng di gan ña nga berndeel leen gan ñoom bu ñu egsee jàng alxuraan ak xasida mooy seen wàll waaye yow mi nga xam ne yaa dëkk ci dëkk bi lan mooy sa waajtaay mooy jàng alxuraan fii ñu toll ci jamono yii suñu eggee ca bés ba nag nga fas yéenee teeru gan ñi te teral leen loolu mooy waajtaayu bés bi ginnaaw suñu borom nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul danu koo sàmmal ba mi nga xam ne dugg na ci liggéey bi ba génn dem liggéey ba wëlbati ko delsi ne nañ ko santale boromam cant gi lu war la ndax koo xam ne bu doon te ne maanaam ku ñu tëkkale laa keneen boo demee doo dellu si te yoon bi jànkonte naag lu ne métti wu ne mi ngi ci ndax su demee ba nga xam ne ñu wëlbati ko naan isa sakartu salikal mabita wa salika lamina wa sabota bëri yooyu su fekkee wax na ko rek am na loo xam ne ci biir liggéey boobu mu doon liggéey xawoon naa tar ba nga xam ne moo tax mu indiwaat bëri yooyu ne su xalaatee yetti guddi ndakaaroom yooyee xel mi du bëgg lu di delluwaat jaaju jël ngànnaayam dem jihaar waaye suñu borom kee xam ne dara taw ko ba mu ko dimbalee ci ndimbalal boppam loole ba nga xam ne sàmm na ko ci ngën gi sàmm ba yàlla dogal liggéey ba jeex ba mu jotaan ndigalal dellu si Touba la mu wax ay noonam it kenn ku ne dégg na ko xam ni la xafawtu xam ni la daay turon li wa ci man ginnaaw nag moom ci wàllu boppam moo dem ba noon yi sunu borom dimbali na ko ba mu génn ci seeni loxo wëlbati ko mënoon a jàkkaarloo ñoom wëlbati ko ne jéggal na mboolem koo xam ne ab noonu la kon kooku yaakaar naa njàmbaar la waaye nag su demee ba nga xam ne jóge na ca loola dikk jël lépp delloo ko ca yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ak jëwrinam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko santale borom kon ku dib taalibe war ngaa takk sa digg wala képp koo xam ne ab jullit nga war ngaa takk sa digg ndax may gi rëy na yaatu na bari na ndax may gi mënut a paase lu dul nga bàyyi sa kër génn ko bàyyi sa njaboot jublu ci yàlla di wuti yàlla ndax kenn ku ne dégg nga sëñ bay jaxat na ne génn nga say kër bàyyi sa waa kër di saytu sab der ngir yàlla bamba kon yàlla rek moo ko taxoon a jóg te yàlla jooju musu ko yemaleeg dara ba tax may guré gi nga xam ne suñu borom may na ko ak fay guré gi nga xam ne fay na ko ci kon bu nee nañ ma santale sama borom kenn ku ne war naa futteeku te jéem ci sa kemtulaay kàttan ku dib taalibe ndax yaakaar naa loolu dong lañ ko def ndax li ñu war a def lépp def na ko li ñu war a wax na ko ndax su fekkente ne maanaam dem na te bakkanam desu ca yàqulewul dara àndul ak benn coona wala nit mënu koo bundu wala tubaab mënu koo bundu xatal wala noonu mënu ko bundu xatal ba mu delsi loolu doy na ndam lu rëy loolu nag nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko kenn dong moo ko may mu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala waaye nag daa jël jëmmi suñu borom yi teg ko foo xam ne jàpp naa ne kenn mësu ko faa teg ku di rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wëlbati ko nag boole koog nag gëm boroomam ba nopp wëlbati ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir njàmbaar ga ak ngir donn ko ci lu bëree bëri ndax kenn ku ne xam na ne diggante Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara duxu seen diggante kenn rek lañ ba man ci sama jël sax danaa wax ne su fekkee ne maanaam am na loo xam ne ñu ngi ko xool ci diine di ko wax man jàpp naa ci yett diine ndax bu ñee islaam jàpp naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ndax moo teqale dëgg ak fen waaye nag ba nga xam ne yonente bi ñëwagul
yàlla kese moo fi nekk yàlla moomee nag moo tabb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël lépp jox ko kon boo nee al imaanu billahi na nga ne yàlla la waaye boo nee al islam na nga ne yonente bi la waaye boo nee al insaan na nga ne Sëriñ Tuubaa la ndax lu mat a rafetal Sëriñ Tuubaa rafetal ko ndax su ko neexoon tey bi dikkee ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko du xool ca lañ yoroon waaye koo xam ne génn nga yoon woowa sax da lay delloo si ci yoon wala ne la na nga ko topp ndax jàpp naa ne am na foo xam ne nekkoon na fa waaye bañ ko fekkee dane nañu delloo ci ngërum imam Malik kon yaakaar naa fa mu nekkoon bi mu jógee ci géej gi bokkul ak bi mu nekkee bi mu demagul géej fi mu nekkoon waaye comme que dem na dikk am na nun koy royee mu wëlbati ko delloo si na ci imam Malik kon rafetal na ñetti nekkoon waaye ngën gi bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na am ñu ko daa way ndax dégg mu ne kaxabun wa azanu wal bu seyri xat bara o wa kulluhum sikruhu noorun wa asraaru ndax kaxabun dadaa tagg rasul boo seyri dadaa tagg rasul ak ñeneen ko mel ne calaw ak ñeneen ak ñeneen waaye seen way yooyee ba léegi sax mi ngi fi waaye nag yaakaar naa ne way Sëñ Tuubaa yi foo mën a dem rek fekk ko fa te yaakaar naa benn way ci way Sëñ Tuubaa jommal na way yooya di ceegi na ñooy dañuy wax waaye suñu borom Sëñ Tuubaa nangu na leen may gañ leen mayoon ak way ya nga xam ne doon nañ ko way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom ay wayam ba léegi mi ngi jolli waaye am na ci way yooyu déggatuñ ko di ceegi na nag ñàkk nga sàggane ga la waaye nag dañoo toll jamono boo xam ne moom mi mujj a feeñ dafa am may goo xam ne yëmlewu ko kenn ndax kenn ku ne ak sag may waaye Sëñ Tuubaa ak ñu mayam yëmule genn may Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëwrinam waaye ànd gi nga xam ne ànd na ko ak moom ak tagg gi mu ko doon tagg ak li nga xam ne wax na ko lépp kenn mësu ko koo wax ku dul moom mësu ko koo wax moo tax Sëriñ Mbay Jaxate ne jullit na day roy yéefar na day roy te jéema maa roy te jéema maa roy damay fexee bay sa tool yi Bàmba kon kooku loolu lay moom it loolu lay rawee day fexe li nga xam ne Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi nga fexe bay loola waaye nee na moom jéemu koo roy te jéemu koo rey ñi ko fi daa fexee rey ba nañ ko waaye ñi ko fi daa fexee roy it bay nañ ko waaye roy gi dana tax a gën ki nga xam ne jéemu ca dara kon li nga xam ne moo waral bés bi mooy jàng alquran ak sant suñu borom ndax su fekkee ne maanaam Sëñ Tuubaa nee na nan ko santale borom ñu ne wër na noo wëlbatiku santale ko boromam ba nëpp wëlbatiku sant ko lan moo tax ñu war koo sant su fekkoon ne dem na jóge bi nga xam ne gisatuñ ko kon yaakaar naa lambaay dina ñaaw ndax dégg nga maam Moussa Ka ne dogoon ko nag demam gii walaf nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan dogoon ko nag demam gii walaf nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraane mu daane ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu daggu seef yi wóori faf nasaraan yi ñoo jaxasoo kàngaam yi ak nasaraan ñii defe xaalis ñii de ànd ak naar yi yii doomi soxna daal di sampi daara te dongo yeeg jigéen ñi mel na saara kon la nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko mooy yeesalaat na taal yi yeesalaat na yoon wi yeesalaat na daara yi te it am na yetti bayit yoo xam ne yaakaar naa ci diggante ma waxante ak tubaab bi da ko waxoon waaye téeméeri murid ak fukk ak juróom boo leen ko laajee duñ la ko wax ndax tubaab bi def ne garab wànqaas yi mooy tiitar ba danaa folet wànqaas yi di jibut ba sànni ci àll ba tasaare tool ba waaye su fekkee garab wànqaas yi mooy tiitar ba nan lañ koy xoole wala nañ koy jàppe kenn ku ne xam ne ab sëriñ donga ya mooy ay caram ak garab ab ëkk du joow garab bu amul car du joow kon garab gi wànqaas yi mooy ab tiitaram ndax moo koy tax a jaayu waaye sëriñ bi donga yi moo koy tax a jaayu waaye dana bu ma dikkee danaa la teqaleeg donga yi fole wànqaas yi sànni ca àll ba déjji buut bi tasaare tool bi garab boo déjji buut ba mu dee kon mooy daf ne ko woon danaa la rey ndax rey na ko kon moo tax Sëñ Bay Jaxate ne jullit na day roy yéefar na day rey kon kee rey la doon fexe te Sëriñ Tuubaa moom te na roy ak rey kenn mënu koo roy kenn mënu koo rey ku dul suñu borom tabaaraka wa taala kon xam naa soññee bi génn nañ fi ñu doon soññee loo waaye nag lépp yaatal la ak sëriñ bi ni mu toll kon nañ ko bàyyi loolu te it soxna Jaara ki nga xam ne moo doon saytu Sëriñ Tuubaa wax nañ ne pakkus bañ ko dugaloon ca Ndakaaru maam Moussa Ka wax na soo xalamee yaari guddi Ndakaaru yooyee mu doon wax ca pakkus ba soxna Jaara ko fekk bi mu ko fi fekkee dafa wax ne ko yow de yaa ne fas nga yéenee jaamu sa borom loo xam ne kenn du ko jaamu fas nga yéenee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne kenn du ko tagg kon nag gisagoo dara seeta ku nekk ci am natt ñu wax la loolu nee na keroog gis na fa rasulullaahi mu déy ko loolu deesu ko xam billaahi daan ko weddi laaja sëriñ Mor Penda moo fekkee waxtaan wu moog banda njool màkka naan ko xalamal sahaaba bu tudd xamsatu li lay xitaaba kon
sun borom moo ko daa wax ne ko doxal yiir naa la bul ragal lori mbidi yi man wër naa la kon Serigne Touba ci sàmm sun borom la nekkoon xam naa ne ba fekkee ne kaddu yi baax na ñu yemale ko waaye li yéene woon ëpp na loolu kon noo ngi soññi soxna yi ci yaatal gi ci biir kër yi ci toppatoo gan ñi ak dalal leen te xam ne diiru màggal gi lii seen wàll mooy ñukk fexe ba gan du jooy dara wala gan du jaaxle dara donte ne gan agsi na te xamul fu mu jëm daggal sa yitte yóbbu ko ba fa mu dëkk nga dalal ko su fekkee xam nga soo xam nga may ko aaju joo xam ne war nga ko mën a dalal ba xelam del si nga du koo seet laajtu ko ba mu xam fa mu dëkk nga fekk ko yóbbu kon loolu mooy màggal gi waaye màggal gi bu nu toogee rek toog ci suñu biir kër toppatoo wuñu gan ñi bu ñibbee am na ñu yóbbul te gan mënul dara xamul dara amul dara lu dul toogal nga toog lekk jot ñu jox la nga lekk naan jot ñu naan loolu bu ñu ko defee gan yi màggal nañ màggal gi waaye màggal sunu màggal noonu ak sunu jàng alxuraan ak sunu jaamu ci bis bi moom mi ngi ci diggante feeg bis ba kon loolu lañ ci amoon ci kàddu yi ñuy soññee ñoo ngi jéggulu wax ji ak waxin wi di ñaan sunu borom defal na tawfeex ci liggéey bi nga xam ne moom la subu ci Husnul Maab Tindodi ndax sëriñ daara yi jàmbar nañ lool ba weer wi teroo ba léegi noo ko sëñ Moustapha waxee rek sëriñ daara yëpp kenn ku ne feeñ seen fi yéenam kenn ku ne am na bis boo xam ne moo ko moomee ba tey jii sëriñ Cheikh Wade moo teew si woon njàng mi ak Ibrahima Diop mi di wax ak yéen Babou Salaam kon noo ngi siyaar mboolem ñi ci Husnul Maab Tindodi di leen soññ ci bis bu baax ci lii ñu fexe ko farataal saa bu weer wi teroo tey ñu taxawu def ko ndax lu am solo la ci dundu dëkk bi lu am solo la ci dëkk bi ndax ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha ca liggéey bu rëy ba ca fit bu rëy ba ca jom ja moo nekkoon fii ci Husnul Maab doon liggéeyal Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba ci ndigal ci jaamu yàlla ak mboolem ndigal lu mu ko digaloon kon war nañu mu góorgóorlu daanaa ko wax ndax am na waykat bu ne woon Cheikh Moustapha sa mbay mi wër naa ko wër waaye neexu la wër dox naa ba xax seen moo di xam ma it fu mu yem ma foofu taxaw ne kaari gi may yàlla na yokk nu wér kon may googu ak waar wa mooy dox ba suñ jon yàlla tey kon sëñ Cheikh Mbackeem sëñ Aliou yàlla na ko suñu borom fayal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu naal suñu borom eggale ko ci doole Serigne Touba xasida yi barke Serigne Touba ñi nga xam ne ñi ngi taxaw bis bi suñu borom bàyyi leen fekk seenum xel kàttan na leen ci liggéey bi ci doole Serigne Touba xasida yi yàlla mën na ko yàlla na ko def barke Serigne Touba jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Ibrahima Diop macha allah kon sëñ Ibrahima Diop lañ doon dégg noonu muy soññee si wàllu màggal gi di jaajëfal baax alxuraan waa daara alxuraan yi wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool sëñ Tuubaa ku leen fonkoon la wax dëgg yàlla jox leen gaydu bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Ali tamit fonk leen lool wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def rek alxuraan moo jiitu si lépp ndax xam ngeen sëñ Tuubaa moom sunu boom da ko moom la woon alxuraan malakanil quraan tamlikul yadin kon nga gis ne kon sunu boom moo ko moom la alxuraan bi muy dem si sukki bi tamit loolu waxoon rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi kon bi muy dem yéntu sa salaam la àndaloon ak saaba yi ak alxuraanu karim kon musul tàggaloog alxuraan lan lu mu rafet téere yàlla bi la fi doon teg di jël gëtt ay parfum ay miski di ko wiis booloo di ko tagg yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi nga xam ne kon alxuraan mooy léppam waaw saa bu nit mësaana bind alxuraan bind ko kaamil xelam du dem lu dul si sëñ bi te su ñëwee da koy berndel jox ko adde ju bari ngir teral ko baax a baax a baax kon wax dëgg yàlla yéen sëriñ daara yi kenn amul seen fay ñoo leen di sant baax di ñaan alxuraan bi yàlla sunu moom barkeel ko defal leen si lu kawe seen jot kon xam naa dañuy jublu si sëñ Modou Fall moom mi nga xam ne moo jiite commission communication moom it mu wax dëgg-dëgg ñoom yan waajtaay lañ si am ak yan jéego lañ def buñ tàmbalee safar bi ba léegi kon sëñ Modou Fall bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen siyaare baax te di leen nuyu di jégalu kàddu gi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu sunu jëwriñ yi di siyaare sëriñu daara yi ak sëñ Moustapha bi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji di siyaare sunu cameraman bi nga xam ne moo bàyyi ko jant bi FM. waaye di nuyu tamit jëwriñu communication sëriñ Xaadim Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu teewal fii di nuyu mboolem ñi ñu seqal communication bi ak audiovisuel ñoo ngi leen siyaare baax a baax di siyaare mboolem waa daara jëpp di am mbégte mu yaatoo yaatu nag ci dellu si di daje ak yéen ak di fàttalante liggéey sëriñ bi waaye xam ngeen ne communication bi nga xam ne sëriñ Moustapha jëwriñu daara ji laaj na ma lu jëm ci wàllum communication nan lañ ko waajalee ak nan la ñu gàttandoo bés bi ak nan lañ ko fas yéenee gunge ba mu yegg loolu dana nekk mbir moo xam ne xajul ci benn jotaay waaye nag dañ ko tënk bu baax a baax ndax kat ku ne xam ne communication mooy bànqaas bi nga xam ne mën naa ne moo ŋànk daara ji ndax kat
communication mën naa ne bu taxawee rek dara du dox ndax ñoo war di yëgle ñoo war di yeete waaye ñoo war di fàttali waaye tamit ñoo war di soññe bu baax a baax kon moo tax communication nekk bànqaas boo xam ne ci biir daara ji mënta des gannaaw waaye tamit mënta sooxe te tamit mën naa ne bu taxawee lu bëri dana taxaw moo tax communication wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kéem kattan bis bi rek niñ ko waajalee jëwriñ wax dëgg yàlla bi nga xamee ne rek génn lañ ci tabaski gi rek lañu ci jublu woon fagaru ci mboolem loo xam ne ay jumtuwaay la wala bépp xeetu waxukaay boo xam ne dañ mën a partager lii nga xam ne moo di sunu kàllaama ngir mu mën a jàll ci askan wi ak nit ñi ak ci dëkk bi yëpp loolu yëpp communication taxawoon na ci wax dëgg yàlla tamit sunu borom defal nañ ci ak jàppandal ndax mën nañ ne ku ne xam na ne safar gi dafa tombé ak jamonoy nawet dafa tombé tamit ak jamono joo xam ne heure bi mën naa ne li muy doxee dafa xaw a gaaw soxla yi bari lool tamit waaye tamit loolu yëpp communication def ci liggéey boo xam ne fexe na ba nit ñi chaque jour ñoo ngi daje fii ci jumaa ji ngir dundal guddi gi mu nekk mbir mu am solo lool nag ak jàppandal tamit am ci lool ba tax na ñoo ngi ci sant suñu borom bu baax a baax waaye tamit mu mel ni ñu fexe tamit ba déggante ak yenn site internet wala tamit yenn ay rajo ku ci mel ni Jant bi ñuy ñëw di teewe si bis bi chaque jour ngir di ko mën di partager ci réew mi yëpp ñëpp di ci jot mën naa ne àdduna wërngal képp tey képp koo xam ne bëgg nga xam li xew ci Safar ak Tindodi rek mën naa ne boo duggee rajo Jant bi FM wala ci télé bi da nga ko gis bu soobee sunu borom subhanahu wa taala loolu nag ñoo ngi ci sant bu baax a baax waaye tamit communication yimul ci loolu ndax xam ngeen ne kat ay kuréel chaque jour ñoo fi jàng waaye tamit ak ay waxtaankat waaye tamit lii nga xam ne moo di sëriñ daara dañ fay jàngale communication mi ngi ciy liggéey lu am solo rawatina matériel bi nga xam ne waajale na ko safar gi teg ko fii ci jumaa ji wax dëgg yàlla mën naa ne guddi gu jot moom lañ koy dundalee fii sax fii ci jumaa yi Tindodi loolu nag mu nekk mbir bu am solo lool ndax matériel boobu tamit communication def ci taxaw bu baax a baax saytuwaat ko bu baax a baax ba méngoo ak jamono ba mën nañ ne tey mucc na ayib lool wax dëgg yàlla moom ngeen dégg noonu muy jàng son yu neex yooyu kon dañuy gàttal sunu cadre rek ndax ku ne xam ne dafa guddi te am na yeneen yitte yi ñu war a doxi noo ngi jégalu bu baax a baax tey jégalu bu baax a baax waaye nag ma leen di fàttali leen du ma jëwriñu communication jëwriñ ji dafa jàpp moo tax ñëwul toog fii moo tax ma ñëw wutu ko fi di wax nag ci kaddu mboolem waa communication yëpp ak audiovisuel ñoo ngi leen siyaare baax di siyaare si Maxtaar ak si Omar Diop soxna Ndeye Fatou Diop soxna Ndeye Maguette ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ñoom soxna Ndeye Mbaye ñi nga xam ne ñoom lañ seqal communication soxna Absar ñoo ngi leen siyaare baax a baax di ñaanal sunu borom bi defal ñu tawfiix ba ci guddi yi lépp loo xam ne rek jàng nañ ko fi ci xasida wala alquran wala sikkar wala ay salaat wax la nabi sunu borom bi subhanahu wa taala nangul nu ko fulal nu ko laqal nu ko fa yàgg yëgut te ñaan sunu borom defal ñu xéwal gu yaatoo yaatu ci biir màggal gi ba ñu am ci ay ngëneel yu kawe jërë ngeen jëf Serigne Moustapha jërëjëf sëñ Modou Fall ñoo lay jaajëf baax a baax si waa communication seen taxawaay lépp ñoo leen di jaajëf baax naa di la laaj comme daayira yi nan ngeen fexe ba coordonné ba daayira yi mën a ñëw loolu tamit ñoo la ko bëggoon laaj nan ngeen ko def ak xam ngeen ne tamit ajuma bi di ñëw si la ñuy tëj safar bi communication yenn waajtaay la si def ak yenn jéego xam ngeen ne tey jii suñ demee ba jant bi ñëw fi wax dëgg yàlla loolu yëpp si communication la muy TV jant télévision jant bi ñëw nañ fi ñoom it xam ngeen loolu tamit si communication la bokk waaye suñ demee ba ajuma boobu nan la gi ndax gis nañ ne balaa safar bi doon tàmbale defoon ngeen benn waajtaay bu am solo defoon ngeen lu mel ni communiqué defoon ngeen tamit benn avant première boo xam ne wax dëgg yàlla jant bi TV moo ñëwoon kii ga kon ñu lay laaj ajuma bii maanaam bii di ñëw ban jéego nga nga xam ne sëriñ bi moom mooy war a teewal boppam ak daar yëpp war a teew ak bépp kuréel boo xam ne ak sëriñ daar yëpp ban jéego ngeen si war a taxaw. jërëjëf si Moustapha ci sa ñaari laaj yu am solo yooyu ndax ku ne xam na ne bis bi kat ajuma bii di ñëw incha allah la ñu koy tëj loolu nag damay njëkke sax ci ni ñu def ba mbooloo mi ñu daje ndax loolu laaj nga ma ko waaw loolu nag wax dëgg yàlla liggéey la woon bu xaw a jafe waaye nag communication daf cee góorgóorlu bu baax a baax mën naa ne jafe woon na sax ngir mu lijjanti ko ndax jamono ji mu tombeel waaye nag sunu borom def na ci ak njàppandal niñ ko defee nag mooy sol sunu dàll dem ci yenn daayira yi waxtaan ak ñoom waaye dem ci tamit ñi nga xam ne ñoo jiite mbootaay yi wala tamit ñi nga xam ne ñoo jiite association yi ngir waxtaan ak ñoom xamal leen ne guddi gi dañ koy dundal fii ci jumaa ji bis bu yàlla sàkk ba mu am fukki fan ak lu topp wala fukki fan ak benn wala fukki fan ak ñaar loolu nag biñ ko amee ñoom tamit ñu wuy si ñu ci bu baax a baax waaye tamit noonu lañ ko doxee ci sëriñu daara yi noonu tamit lañu ko doxee ci ñi nga xam ne ñoo di kuréel yi jàng chaque jour waaye tamit noonu lañ ko doxee tamit ci ñi nga xam ne ñooy rejas loolu nekk mbir mu am solo lool wax dëgg yàlla biñ loolu yëpp tamit biñ ko amalee mel na ni gis nañ résultat bi bu baax a baax ndax nii may waxee ak yow jumaa ji mën naa ne mbooloo mu bari tey ñoo fi daje te nii lañ fi amee bés bu set waaye tamit yëmuñ ci lool ndax da jël nañ suñuy téléphone di woote ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñi fi nekkul di leen ko yëgal di leen ko fàttali bu baax a baax waaye tamit amaloon nañu tamit ay
li nga xam ne moo di ay vidéo yoo xam ne dañ ci doon communiquer ngir waajale ko bés bi loolu yëpp defoon nañ ko waaye tamit ñu invité woon ñi nga xam ne ñoo di si rawatina jant bii ni nga xam ne ñëwoon na def avant première bi ñoomaloon ko fii ci jumaa ji mu nekkoon mbir mu am solo lool wax dëgg yàlla kon noonu lañ ci doxee beneen bi ci des mooy ajuma gi nga xam ne moom la ñu dëgmal te ñu war a ci tëj bis bi nga xam ne moom la ñuy safar ñun waa Tindodi wax dëgg yàlla communication mi ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax a baax ndax kat wax dëgg yàlla ku ne xam ne ajuma day tombeek màggal gi jege yitte yi dana xaw a gën a fasantikoo waaye nag communication mi ngi ciy bay waaram bu baax a baax a baax ndax mi ngi def lépp lu mu man ngir yëgle ko ci mbooleem biir dëkk bi waaye sax nag yëmun tey sax ci dëkk bi waaye dañoo génn dëkk bi dañoo bëgg mbooleem ñi nga xam ne ñoo wër Tindodi yëpp ñëw teewe si bis boobu mbooleem moo xam lu mu mën a doon rek lu mu nekk ci Tindodi rek ñoom ñëpp ñu maase daje ci Tindodi ngir nu dundal guddi googu ndax guddi gi màggal ndax ku ne xam ne Serigne Cheikh Aliou Mbacké daf koy teewee te moom mooy ki nga xam ne moom la sunu borom dogal mooy sunu Serigne Touba fii ci Tindodi kon loolu bis la bu mat a fekke waaye bis la boo xam ne bis bu am ay njëriñ la ndax ku ne xam ne kat guddi yi lépp liñ ci jàng ci alxuraan ak xasida ak ay salaatu ala nabi ak ay berne tey ñu fas yéene ko te ci ajuma gi di ñëw kon loolu bis boobu mat naa teewe ba tax na ñoo ngi ciy soññ mboolem waa dëkk bi bu baax a baax a baax a baax dinañ ci soññ bu baax a baax ñu teewe ko waaye tamit dañ ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci biti ñëpp nañ ko teewe insha allahu rabbi communication daal mi ngi leen koy fàttali bu baax di leen ko yëgal di xam ne yitteem mooy lenn rek mooy ngeen daje yi ñëpp ci jumaa ji te tamit ñuy sàkku ci bu ñuy ñëwit ñu sàmmonte ak warmaay jumaa ji waaye tamit ñu sàmmonte ak warmaay daara ji ndax ku ne xam ne mbir mi wax dëgg yàlla liggéey Serigne Touba dafa am lu mu àndal te kon loolu mënuñ cee ñàkk ba tax ne ñoo ngi ko ciy fàttali mboole bu baax donte sax ña nga ca nag waaye dañ koy fàttali bu baax a baax a baax rek kon jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf communication jërëjëf sëñ Modou Fall si leeral yu am solo yi kon gis ne kon liggéey bu nekk rek communication mooy lépp su doxee rek lépp day dox waaw lu tax ñu bisi mel nii lépp communication la kon ñoo leen di jaajël baax a baax comme ni mu ko waxee rek ajuma bi di ñëw takkusaan incha allah si la ñu war a daje fi muy sëriñ daara yëpp dañ fi war a daje daara yëpp daje fi mbootaay yeeg bépp kuréel boo xam dafa nekk Tindodi rek incha allah dañ fi war a dajale ngir njukkal sëriñ Cheikh Moussa Aliou ndax ni ku nekk da nga am sa féete ni ku nekk lii sa cër da nga ko war a xam bu baax a baax kon daa waa Tindodi yëpp ak li ko wër ñëpp dañoo fas yéene incha allah ajuma ñun ñëpp ñu booloo ñëw fii nekk si ginnaawam daara bu nekk ndax dañ ko bëgg nosee noo xam ne day am solo ndax dañoo bëgg daara bu nekk bisu daara déguisement bi nga xam moom ngay sol incha allah suñ sañoon ajuma moom ngay ñëw yaag sa mbooloo ngeen ñëw nekk si benn wet daara bu nekk sol déguisement am ñun ñëpp ñu ànd sëriñ daara yi ñëw ak seen dongo yi tamit ñëw teewee ko ñu jàkkaarloo ku tedd gi mu seen Cheikh Moussa Aliou mu xool ñu si bëtum yërmandem yooyu ñaanal ñu suñu aju faajo incha allah ñu waajal ngir ñu gën a ngir ñu mën a gën a jekku maanaam bisu mag bi loolu tamit li si gën a solo mooy rafet lay doon li anglais di wax melting pot mooy loo xam ne day mel ni lu wuute te fekk benn la loolu dañ ko bëgg mandargal si bis bi ndax Serigne Cheikh Moussa Aliou maanaam kenn amul fayom ñun ñu waa Tindodi kenn amul fayom waaw ndax këriñ dëkkee wax dëgg yàlla jomb nañu te moo ñu ko baaxee jox ñu ko te laaju si dara wax dëgg yàlla gis taxawaayam yu bari kon bis la boo xam ne suñu sañoon bisu safar lay doon waaye bisu ziar lay doonaat ak bisu delloo njukkal sëriñ bi kon loolu tamit ñoo ngi si woo ñëpp rek muy waa dëkk bi yëpp ñoo ngi leen si woo muy waa Tindodi Escale waa Baalu Fall waa Njaxate waa Baalu Ndiaye waa Poulaye ñëpp rek ñoo si woo ñëpp di woo daayira yi yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñoo leen woo si bis boobu incha allah ndax dañoo bëgg mu nekk bis bu am solo boo xam ne ñëpp dinañ xam ne Tindodi nii la ñuy màggalee safar wax dëgg yàlla te lii jafe na nga gis ko maam ñu ko màggale nii lu ko waral mooy Tindodi dafa gànjaroo Tindodi mooy ndaw yu dëkk yëpp kon lépp lu baax lu ñuy def rek fii lañ ko war a royee kon ñoo ngi si soññi ñëpp di fàttali ñëpp xam ngeen ne tey tamit si wàllu programme bi ni ñu ko waxee woon sëriñ daara yi muy Babou Salam daara Babou Salam te sëñ Ibrahima Diop mii jiite ko ñoom ñoo teewoon ak daara sëriñ Saliou Mbacké sëñ Cheikh Wade moom it daaraam ñoom ñoo teewoon waaye xam ngeen ne biñ demee ba 10 heures nangam kuréel xasida mooy bu naafi ñoom ñooy jàng noonu xam naa incha allah ñoo fas yéene mottali li des si waxtu bi ñu xam ne tamit suba tamit noonu lay demee waat incha allah suba moom waxtaan lañ dañuy seet benn borom xam boo xam ne moom war a waxtaan incha allah ak sëriñ daara yoo xam ne ñoo war a ñëw teewoon kon noonu laa lañ koy joppee ba ajuma ak jàmm incha allah ñu ñaan ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi du nekkul ñaan waaye dañuy waajal bis ba ndax comme bis bi su desee semaine wala mu des ay juróomi fan daanaka ñun ñuy dëkk Touba dañu am jot te war nañu ganu sëñ Touba yi fi war a ñëw war nañ leen gàttandu war leen waajal si lépp si ay bernde
moo tax ñuy fas yéene suñ demee ba mu des juróom-ñaari fan rek ñu fas yéene ñaan ngir waajal bis boobu nga xam kon ñooy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Cheikh Moussa Aliou suñu borom gën ko fay yàgg lool di ñaanal Serigne Mountakha Bachir suñu borom gën ko fay yàgg lool di ziar sunu jant bi TV bii di ñaan sunu borom def ko muy télé bu mag wax dëgg yàlla di ñaan murid yëpp ak jullit yëpp ñu ñaanal leen baax a baax ndax gis nañ taxawaay baax a baax di ziar sëñ Moustapha Niass mi nga xam ne moo nekkoon si technique bi di ziar sëñ Ablaye Samb ak waa jant bi yëpp barke Cheikh Touba kon ñooy taxalu foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.